xalifa Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma taxawaay bu rafet ñëpp dégg nañu màggalu Serigne Cheikh la ko waral moo yitte ja ak fulla ja ak dogu ja nga xam ne waru na ko ba suñu borom def wax dëgg yàlla ñu naan màggalu Serigne Cheikh Mbacké te murid yëpp bokk ko noonu la ñuy ziare sunu Serigne sunu mag sunu xarit Serigne Moussa Mbacké Mohamed di ziare Serigne Dan Diagne naaru borom niveau ji mi ko fi teewal waaye itam di ziare sunu Serigne sunu lépp sunu bun Serigne Mbacké muy Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Mbacké Mohamed ci Louga kon mu mel ne kilifa yi ñu ngi agsi sëñ Bac maa ngi gis léegi ndeysaan sëñ Mountakha Bachir xalifa des mourides yabal doomam taawam Serigne Koso mu ñëw wax dëgg yàlla ziar si sëñ bi lii lu am solo la ndax sëñ Mamor liggéey bi muy liggéey mi ngi koy def ci ndigalu ki fi nekk Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha kon lii rek firnde la ndax mbir kat yaakaar naa ne boo ci yebalee sab taaw ñor na la sëñ Mountakha mooy Serigne Touba mooy Serigne Bassirou mooy Soxna Jaara kon yabal na Serigne Koso Mbacké ñu ngi koy ziare bu baax a baax waaye xam ngeen ni tamit njabootuk Serigne Touba gépp ak njabootu islam mi ngi fi maa ngi yéen Serigne Mamor Mbacké bu Washington moom tamit di jàmbaar Serigne Touba Serigne Khassim di ko ni ku baax mi ngi ci jotaay bi ndeysaan maa ngi seen Pape Sed Dramé président Mika waaye ñu ngi ziare bu baax tam ki nga xam ne muy Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Moutada di ñaan suñu borom mbàcc mu yàggal ko fi tamay ko wér. ak sa jërëjëf sëñ Mbacké ba bàyyi la nga dem dallu ji xam naa kon du ñàkk ci kanam tuuti bu soobee yàlla bu programme yi gënee sori incha allah bu amee kii rek su ko defee ñu daal di jël antenne ma daal di gaaw rek jël soxna yi te ñëwaat incha allah fa ñuy jullee mooy saa ñu ngi waxaat fa ñuy jullee mooy saa mbokk yi suñu jógee fii ñi ngi dem 207 West 133 fa la ñuy jullee juma xeewlu fa doog a dem nasu suñu gannaaw 5 heures nasu 207 West 133 7th and 8 close to 7th Avenue fa la ñuy jullee juma bu ñu jógee ci Bamba Day bi fii ci New York City. entre 7th and 8th Avenue close to 7th Avenue di leen sant bu baax ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba Khadim Rasoul di sant Cheikh Amadou Moutada Mbacké xam ne lépp moom la tey bis bi buñ ko amee tey à grâce Cheikh Amadou Moutada Mbacké ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha yàlla may ko fan bu gudd ak wér di ñaanal Serigne Mamor mi xam ne mooy sunu jëwriñ jiite liggéey bi ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér tey bis mbégte la bég ci kontaan la bis la boo xam ne tey l'islam amati na ndam parce que tey jullit yëpp fi daje gis nga kii ma dendal nii soxna Saafara Taal sëtu Cheikh Amadou Fouti Taal la di sama mag sama lépp ñu ngi nii tey amul murit amul tijaan amul lépp ñëpp ci biir lañ ñu ngi ci biir parce que bisu jullit yi la bisu l'islam la ñëpp a ko bokk kon daal ñu ngi amaat mbégte bañ yàlla dimbaliwaatee ñu teewaat ko tey ji ñu nekk ci liggéey bi di ànd ak soxna yi njiitu soxna Momi Sène ak soxna Fama Dieye ñu ngi sant yàlla bu wér a wér a wér di ñaan Serigne Mamor yàlla may ko fan bu gudd ak wér ak rakkam yi ak mboolem njaboot Serigne Touba gi ak mboolem jullit yi kontaan nañ trop di leen ñaanal yéen itam ndax ñoo ngi yéen ba booba léegi ndeysaan ak Madiama ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom itam jàmbaar la trop ci liggéey bi te ku xam-xam ne Bichri TV bu am yaatuwaay la ci liggéey bi ba ñu ngi koy sant bu baax. jërëjëf soxna Asou xanaa ma taadaat ay kàddu rek ci soxna Saafara ci bis bu am solo bi nga xamante ni moom la ñu nekk di Bamba Day édition 2023 ñoo ngi en direct ci Bichri TV lan ngay wax soxna yi waaye lan ngay wax tam kilifa yi nga xamante ni ñoo ngi fii ci bis bu am solo bi. waaw xanaa di leen nuyu di leen sant di kontaan bu baax a baax bu ñu nee Bamba Day man dama naan every day is Bamba Day waaw because moom liggéey na ko. waaw suñu mag ñi dañoo liggéey l'islam ba nga xam ne tey jii l'islam am na ndam ndax ñoom ndax l'islam mi ngi everywhere America Europe ak fépp ndax ñoom ñu baax ñi kon ñu ngi sant bu baax ànd ak sama rak soxna Asou Mbacké mi nga xam ne ñoo ko bokk ndax sëñ Touba maamu ñëpp la macha allah di sant nag suñu mag sëñ Mamor Mbacké ndax bu bis bu yàlla sàkk ni la koy defee depuis suñu papa sëñ Mamor jóge fi ba tey sëñ Mourtala jóge fi ba tey ne mun na yeggale liggéey bi
wone na ko yeggale na ko ba tey jii kon nag ñu ngi ciy sant di wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah yàlla ñuy ñaan yàlla yàlla nañu ko yàlla may ñu téye ko déwén yu bari di nuyu ñëpp di sant ñëpp jërëjëf xanaa soxna si ñu nuyu la ziar la ñoo ngi en direct ci Bichri TV bis bu am solo bi nga xamante ni mooy Bamba Day saa bu dikkee rek nit ñi namm ko waaye gis nañu soxna yi góor ñi jigéen ñëpp sol lu weex loolu tam baax a baax tey boo ñëwee gis mbooloo mi ñu dajaloo fi ci bis bu am solo bii ñuy defal Seexal Xadim sama nañ ko wax lan mooy yëg-yëg bi di wax ne auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke sëñ Bamba di sant yàlla bu baax a baax ndax bañ ko dalee fekk ba tey mosuñu koo wuute foog naa 2000 ba tey benn yoon lañ ko mës a absenté di ñaan yàlla rek sëñ Maam moom mii fi nekk te bàyyiwuñ ko yëf yi mu des ginnaaw ca kanam rek ndax yëfi sëñ Tuubaa moom ca kaw rek la jëm